Mambassine Thiam, ma contente trop di def Sandy Diamré dimbal jabot groupe Chacha di ñew set fi nga xamanteni ni Mama Tall ne ma du koku mom jaru sax bakoy laté ndax koku damay sawar dem ci comme Mama Tall li fi nek ni sané na ci ay cadeau Mambassine dañ lay bayyi yow nga wax suñu Sandy Diamré dimbal jabot groupe Chacha bi nango ko gissé waye sha may contente bi ñu té Sandy so sawar ba dafa xawa dé mais il faut ma wax ci parce que bima la gissé dama contente machallah ñu ñew rawatina c'est sama xarit bi nga xamné mo gën sama bop machallah gën sama kanam gën sama lepp yow nak toujours égal à elle Aïcha Thiam bu dem moy bu tay bari valeur am personnalité am fulla dañu wa pikine ko ne xam nañ ci fulla fayda ak nango ligé nga nek une femme battante de li ngay def li na wote ni ñu bari ko ñuko ta bari kala nga ne xalé ka len japp ma japp ta ba xalé japp ba légui yaangi japp kon ma wa fekke stani so ni ma ma ta lay séti dama ci sawar Mama Tall mu nit ku bax mom tam ko am personnalité bari valeur am qualité yor ko salon de coiffeuse bo xamni ñun ñep mo ngi défaral sama bop lu ci nek Mama Tall la té dama koy yé heure bu nek kon bama féké stand saw indi li nga xamanté li ma la légui koko waccel kërëm dina ci dundu 4 mois té du jeex ma sha Allah kon dama contane di len wax ni bokku na tay da xamna ni keneen ak keneen dé dal di bokk tay da li feuriss ñepp ñew ñepp ñew ñi def riche parce que tay ñu koy tégg ci heure bokk ci heure ñu ñu ko sa kër ci heure kon ñepp bëgg nañ ci bokk yalla ci ñepp bokk allahumma yalla nga ci am lu kawé sa ndort ñu ci sentu ak ñu ci bolé lepp yalla ci yalla ful ba nga yépp ko parce que ni dafa nice chaque le 15 nga na sa 12500 ñu téggil la le 30 12500 ñu téggil la wala jox la tayma 500000 bokk na tay day jeex na ni la démé kon nak dé ngeen ko néna ka bi non la démé ka bi ni la démé néna len ñun képp ko xamné bëgg nga ñu contacter rek mën nga ñu wo ci 78 520 38 38 liggéey rek moñu taxu juk néna len président Sénégal tank gennul ci jigéen ñi man chacha duma noppolu képp ko xamné bëgg nga liggéey bo ñu contacter ci 78 520 38 38 ñu boole la ci dé ngeen Mambassine néna bokku na té xamna ni cité bi mom Mambassine Thiam mom mokoy géré cité bi ñepp néna di jam dimbal jam ñepp daal di toj ñu japp nga japp kon nak nañ leen japp daal di défar suñu avenir kon Mambassine xoussal daal di jall ci daal di toj dimbal jabot mo dimbi ni jabot dimbal jabot saawu dimbal jabot xolal xolal dimbal jabot ay saaya dimbi ni jabot ay waay dimbal jabot Aïcha Thiam, xam nga dimbal jabot Aïcha mo dimbal jabot xolal suma commande ni nga commandé duma ko défé ni nga ko défé mama ya tégi di lay wala ya tégi mama ta ne len mama am nga gan xolal Thank you.